asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar bu baax samay mbokk taalibi di ziar diaspora bi waa àdduna yëpp ñoo ngi leen di ziar bon bugg a àddu rek si benn question boo xam ne dañ ma si interpellé si semaine bi yëpp ma bañ si wax dinaa si wax nag mais ni ma si wax it dama si wax tëddee njaaxaanaay noonu laay def muy combat bi nga xam ne moo dox diggante Franc ak Tapha Tine lenn di gis nañ ko si te dinañ ko wax ndax ñoom ñaar yëpp boo seetee mun nañu wax ne bu ñu nekkul benn génération it ëppantewuñu doole donc ñoom si bataille mystique bu métti lañ nekk bataille mystique bu métti sax bu métti ku xam dara rek xool ñaari mbër yi xool seen mbir di nga ko xam bokk nañ sax di demante si sëriñ maanaam kii dem si sëriñ ba pare kii dem fa loolu feeñ na si seen mbir lool li may wax ñu si bëree nekk si yëf yi xam nañ ko man de dinaa si joxe benn sarax boo xam ne ku ko mën a def suba bésu combat bi teel ko defit di nga ko gagné mooy saraxu fas bu weex tal da nga koy ut boo koy saraxi da nga koy saraxi si biir ndox mi maanaam si île yi nga koy saraxi ku ko njëkk a def ko xëy njëkk ko def suba si dimanche bi yaa moom combat bi loolu kenn mënu si dara maanaam lépp loo xam ne sa adversaire defoon na ko di nga ko toj total di nga ko toj te di nga ko daan suba ku njëkk a dugg si île bi yóbbu fa fas bu weex foo ko saraxe si biir île bi baax na nga ko sarax nag kilifa bu góor nga koy sarax boo ko saraxee jeex na bu la neexee demal nga tëdd nga nelaw bu combat bi taxawee nga daan lii moom man mën naa si teg sama loxo gis naa ko te combat également aussi bu Sa Thiès bi ak bu Modou Lo bi gis naa si lu raw loolu waaw lii nag lañ si mën a wax mënuñ ci wax leneen waaw foofu la ñu yéem yi tamit